Ousmane Sonko président Diomaye président loo si xalaat. xalaatuma ci quelque chose de positif. ah oui. non pourquoi. ndax lan. mais mënuñu yor tey waxuma un jour mais tey ñooñu mënuñu yor Sénégal. lu tax. mënul nekk le Diomaye dont tu parles là musul sax nekk chef de service ci fi muy liggéey nga bëgg mu nekk chef du Sénégal. mais président kenn du ko jàng ci école. kenn du ko jàng ci école mais am na ay jaar-jaar yoo xam ne war na la fa mun a yóbbu. d'accord. Des gens qui ont dirigé des choses ou qui ont géré des choses peuvent être président du Sénégal. Sénégal c'est pas le Gondwana wax naa la ko sax munoo xëy suba nii rek pof je sors de nulle part je suis président du Sénégal munul nekk. kon bu fekkee président Macky Sall dàq élection yi daf ko teg ci Diomaye dafa jàll te bëggul woon mu jàll lu normal lay nekk ndax bëggul réew mi tàbbi ci ay loxo yu ko mënta yor. Je dis pas kooku c'est à lui qu'il faut poser la question. J'ai pas dit que d'accord ci que daf ko bëgg a génne mais je dis que ce monsieur-là bu nekkoon président du Sénégal dans quelques mois Sénégal du am président bu mu war a am on n'est pas le Gondwana on est le Sénégal.